Ousmane Faye dafa yëkkati ay loxoom ne est-ce que xam ngeen ne Bassirou Sonko mii moo ma gën Bassirou Sonko yëkkati ay loxoom ne samay loxo yu set la comme loxoy Ousmane Faye. dinaa la jox 5 signes yi tax nga xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bu baax bi. ñu mun ñu am candidat bu gën Diomaye sincèrement pour 3 raisons bi si jiitu Diomaye c'est quelqu'un bi nga xam ne il a la tête sur les épaules c'est quelqu'un de très structuré de très mesuré il a le sens de la mesure nit la bi nga xam ne dafa sérieux dans tout ce qu'il fait. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii gis nañ ni ngeen di abonné wu ci compte bu baax a baax ñu leen di jaajëfal di leen wax yéen ñi nga xam ne abonné wu leen ngeen gën a abonné wu su ko defee ñu yegg 100 000 abonnés. même ñi contre Ousmane Sonko sax danu nangu ni Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bu baax bi te biñ ko koy nangul Ousmane Sonko tànn gu ko woon pour mu nekk candidat. Pastef lu muy rëy ñu tool yëpp kooku rek moo ma ci neex muy Bassirou Diomaye Faye. ça mais Bassirou boo koy déglu borom xel yi ñoo koy déglu. il est très construit il a argumentaire dafay construit bu dëgër dina door saf na et tout dina door dina nang am na sax ñu ne daan dafa ay teg yeneen kàddu mais boo koy déglu intellectuel ngay déglu. te il est très constant man defe naa Bassirou bu nekkoon tey Bassirou Diomaye Faye mooy leaderu Pastef man defe naa damay dem ànd Pastef. Sénégal dafa bëri ay boroomi nopp waaye bëriwul ay boroomi xel moo tax kàddu la ñu fale nit wante du capacité. loxo yi ay loxo yu set lañu. loxo yi ay loxo yu set lañu. def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. ci histoire politique gu Sénégal benn jëmm moo mas a yëkkati ay loxoom ne samay loxo yu set la ci ko ñaare laat mooy ki mu leen tàndal comme candidat muy Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko moo mas a wax ni jaar naa impôt et domaine samay loxo yi set la man ngeen dem topp ko ba xam di ngeen ci gis ay taas. bu dee xam-xam la Bassirou Diomaye Faye moo ëpp xam-xam Macky Sall bu dee xam-xam la ñuy wax. bu dee culture Bassirou moo ëpp culture Macky Sall bu dee jub Bassirou Diomaye moo gën a jub Macky Sall. bu dee ragal yàlla Bassirou Diomaye moo gën a ragal yàlla Macky Sall. bariwul woon politicien boo xam ne da nga koy gis jikko yu baax yépp nekk ci moom bu njëkkoon dañu jàpp ni politique jubadi ak wax lu dul dëgg moo koy def ba tax na boo waxee lu dul dëgg sax nekk xale wala gëmuñu say wax dañ lay wax ne la waxi politicien la. Pastef am na candidature yoo xam ne bu ko présenté woon ne man diw mooy nekk sama candidat soo baa ñun dañuy mujjee nërс duñu faral waa Pastef ndax ñun nag duñu génnu kenn. yow ndaw li maa ngi lay fàttali ñun ñi nga xam ni ñoo ngi dund ci tumuranke ak njaaxle mënuñoo siggi xool suñu wayjur yi ndax gàcce googu topp ñu ba waral ñuy jël gaal yi bëgg a génn réew mi ba waral ñuy songu désert bi ngir rawale suñu jëmm te loolu lépp li ko waral nag mooy wuti teraanga. yow ndaw li nga xam ne si nii yaa ngi bëgg a voté ji maa ngi lay xamal ne la ak koo man di foteel ak koo man di faral balaa dara jiitu na Sénégal jiitu ndax bi ñu juddoo fi leen fekk Sénégal te bu ñuy dee tamit fi leen di bàyyi Sénégal teral na suñu ay waajur te it réew moom dafa war a dalal suñu sët ba pare teral leen na nga dem jëli sa carte d'identité te tànn kan nga war a voteel ndaxte kat ki nga voteel bu amee kenn ku muy lor Sénégal lay lor bu amee kenn ku muy dimbali Sénégal lay dimbali ndaw amatul fenn ndax képp ku judd rek bëgg nga teraanga képp ku judd rek bëgg nga dal ci réew moo xam ne si nii réew mu avancé la. yow ndaw li bis boo xamee ni yaa ngi dem di voté ji bul sol lenn luy màndargaal ni am na koo faral moo xam bracelet la moo xam tiset la moo xam casquette la boo demee nag ba fi ngay wotee na nga woteel Sénégal voteel Sénégal nag mooy voteel ki gën ci Sénégal bul vote ngir tariixa bul vote ngir dara na nga vote ngir am yaakaar ci kiy dimbali Sénégal ak kum man di doon. jërëjëf yow ndaw nga comme man ni ma nekkee ndaw comme ni Baara nekkee ndaw comme ni keneen ak keneen nekkee ndaw am réew nag bu demee ci tànk baax tànkam yooyu de ndaw ñi lay doon bu jaaree ci tànk baax ay loxoom ndaw ñi lay doon ay bëtam ndaw ñi lay doon. leen wax yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ngeen gën a abonné wu su ko defee ñu yegg 100 000 abonnés.